asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaar baax ñu jox seen wàccuwaay di leen nuyu bu baax tey ñëw yéen ci benn nopp bi ne képp ko xam def nga ko bool ko ripaas wala lu xar bëgg nga jox ko xar mu lekk incha allah rabbi ki nga ko def dina la topp ni xar di toppee borom bu miin di wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kémane Walo TV yéen a ko moom ndax seen njëriñ lañ ciy dugal te ñun ak yéen ba ca kanam a kanam te gis naa ne doomu aadama yi kuñ gis ci yow njëriñ wala kuñ gis nga dafa dimbali nit ñi danañ la dimbali maanaam danañ ànd ak yow amuñ benn problème te loolu maa ngi ciy sant ñëpp leen rek mooy damay gis ñuy commentaire di wax yoo xam ne yàlla xam na ne xamuñ sax fa ma nekk te bu njëkk mënoon gis ñu ko def yenn sëriñ sama yaakaar ne loolu moo am waaye ndekete am na si ñoo xam ne maanaam gis nit ki siiw wala dara danañ ko yàqal bëgg ko yàqal moo tax ñuy wax yenn wax yi te am na si ñoo xam ne mosuñ ma leen a xam barki Sëriñ Tuubaa bu ñu ma sax defa nit ki dara mu wax ndax dama bëgg ngeen xam ne médecin sax da nga fay dem médecin yi duñ faj ñëpp ñiy faatoo seen loxo daa bari lool keroog am na benn sëriñ bu ko wax te mosoo gis sëriñ buñ de ku dem ci sëriñ faatoo ci loxo sëriñ ba amul te suñ borom ñi nga xam ne moo bind nit ñi yëmalewul ñëpp ñii dañoo am ñii amul te ñii dañuy ñaan mu nangu ñii ñaan du nangu xanaa kon ñi nga xam ne dañuy ñaan nangu ñu ne kon suñu borom moom du buur wala nangam te fekk te duñ ko def dañuy xam ne adduna moo tëddee noonu moo saafara aajo yi ñëpp man na maa wàcc man téeméer boo jël juróom-ñeent fukki yaag juróom-ñeent saafara naa leen su ma leen defee dara bu kenn bu fekkee am na laa la wax am na benn lay doon ci li may def ndax dama ko wóoru topp ci sonn ci ndax suñu borom comme ñoo ta faytu lu liggéey loo boo nekkee ci mbiram rek lu bari moom moo la ciy dimbali loolu moo tax waaye ngeen maa ngi leen di ñaan ngeen abonné seen site Kémane Walo TV ngeen sécuriser seen i diggante yi ni wax naa leen ba tàyyi fagaru moo gën faju xojul bala ngaa lakkale ndaxte diggante bi nga xamee ne dafa neex ñun la jox ñu nangam ñu gën ko mu gën a neex du am problème bu ko defee ñu ne la jox ma nangam nga ne li fa seer comme diggante bi neex na naa ko def nangam léegi nag nga toog néglige ko ba nga xamee ne diggante bi lee na problème nga wër fu ne nga dem fa yàq ci ay millions wala nga yàq ci xaalis yu bari boo xam ne la leer na yow benn 50 000 soo ko joxe woon diggante bi sécurité yooyu yëpp du la ci fekk dañuy sécurité diggante bi defar ko te kenn si dugal loxoom ndax su yu bëri léegi dëddale da ci am rab da ci am te am na xaatim yoo xam ne boo ko defee ci diggante nit ki xanaa xam ne rab mënu si dara ndax bu la nit ki am na lu mu lay toppee rab day dem topp keneen parce que xam ne kii daf laa bëgg topp la mais ñu bëri xamuñ ko noonu ñun daal bu neexee nay neex su amee problème nag ñu wër sama soxna si léegi daf maa bedd nangam déedéet loolu lépp dëgg la mën nañ koo defaraat ba mu nekkaat ngeen nekkaat ci jàmm ak salaam waaye li ko gënoon mooy nga teel a fagaru ndax moo gën faju teel a fagaru defar diggante bi ngeen nekk ci jàmm kenn doon dem ci problème du am du bari ndax tey jii ku ne xam ne ne seytaane bari na doole am na si ñoo xam ne leen merloo day yomb te loo gis seytaane dugg na ca maanaam diggante boo gis seytaane mënu caa ñàkk bañ am yoon ndax seytaane lu ñu bëgg na ko kon na ngeen fagaru moo gën faju waaw ndax wax dëgg yàlla ñun ñu secret yi ñu leen di jox secret yu wér lañ leen di jox lii nag képp koo xam ne def nga ko bu soobee suñu borom dogul naa la ne dina la topp ni xar di toppee borom bu miin mooy nii laa wax bindee woon sax gën nga ko mu ngi nii faq di daal di ngay yaatal maanta xoot yi inima taqdi hasi hayatu dunia gis nga mi ngi nii faq di maanta xoot yi inima taqdi hasi hayatu dunia boo gisee nag li ma jaaxal mooy dama doon wax yaakaaroo vidéo bi ñu ne wax ji leerut may wax di ko bind ngir bëgg mu leer ndax ñi may envoyé vocal dafa bari di ma laaj ay leerlu te yooyu noonu xam nga mënoo boole di liggéey xam nga dugal lii bari di liggéey boole ko di leeral yeneen leeral déedéet da ngeen di topp vidéo bi seetaan ko déglu wax ji bu baax déglu baat yi xool mbind mi di ko bindaat ni ñu ko bindee nii mi ngi nii faq di maanta xaat yi waaw mi ngi nii fa léegi nag soo paree comme def ko ci kaw da ngeen gis comme gis ngeen ko nii fii nii dama defoon daat bu ndaw moo tax ma def ko nii pour ngeen xam daat baa ngi nii léegi nag nii ngay commencé ma bind commencé bi
sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim su paree nga tëjee ko nii tëjee ko fayakun gis nga lii mooy mbind mi kun bismillaahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim faqdi ma daxadi ma taxtan sa dunya allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim fayakun mbind mi wuute naag mbind mu bari moo leen di gis wax leen rek mbind mu bari moo leen gis wuute naag mbind mi waaw leer nañ lii jërutu daanaka di ay leerlu lu laas jublu maanaam wuute naag mbind yu bari ba nga war a mën di leerloo ak yooyu leer nañ laa ko bind jërut leerloo ku wooteeg yooyu waaw nii rek nii nga koy bind def ci gis nga yow mi nga xam ne yaa bëgg diw benn nit topp la yow yaa jël sa tur mu nekk ci kaw ki nga xam ne moom nga bëgg mu topp la wala mu lay jox wala loo ko wax mu def ko turam moom mooy nekk ci suuf yow sa tur nekk ci kaw bu la neex nga def turam moom ci suuf ak turu yaayam ci suuf a suuf bu la neex nga def ko soo xamee turu yaayam yow ki nga bëgg a not nga def ko nii lem ko ba mu jekk bool ko ripaas jox ko xar mu lekk incha allah rabbi képp koo def nii la topp ne xar di toppee borom moom bu mu miin